yéen kaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf xamoon nañu ne am pecc munta neexate àndut akum tëgg traque des biens mal acquis di topp gi ñuy topp teranga ju lewul la jaaxaloon ñu bari moo di ñi ñu ci singli ana fan la ñu ko teg ndekete dafa am ñu ñu leen yoole ñooñu observateur xam na leen bil journal bi yéene kaay bi nañu bi nguurug Abdoulaye Wade daanoo ña ne woon ca wetam te ba ko fa dem ànd jeeg Macky Sall ñooñee ngir neexal seenum nekk ca wetu Macky Sall ñoo yoolee gars yi parti démocratique sénégalais yi ñoo xamal ñi yëngu ci wàllu yoon ne leen ma Samba ak ma Demba yore nañu koom yu dul jeex li waral waa Cour répression enrichissement illicite jug singili ñenn ñi ndax dañu leen a yoole dañoo seen xabaar ba kenn ci ñi ñuy toppee teranga julewul di bien mal acquis Karim Wade doomi Abdoulaye Wade ci la ko ay awakaam demaloon ca kanamu chambre d'accusation ngir bëgg ñu neenal topp gi ko Cour répression enrichissement illicite di toppee teranga julewul loolee chambre d'accusation ba defu ca dindiwu ca nee na mënu ca dara Walfadjri nañu Karim Wade ak ëllëgëm mi ngi gën di gàll góose direct info moom it xëy ak ñun ci leneen lu gàll góose mu di coffre-fort yi ci réew mi yéen kaay bi nañu coffre-fort desatul ci réew mi ne jamono ji ñuy toll ci élection présidentielle 2012 yi ci premier tour bi ak deuxième tour bi mbooleem lu woni coffre-fort ci réew mi jënd nañu ko 300 000 ba 1 million ñu ëpp lu ñu jënd ci coffre-fort yéen kaay bi di direct info nañu moo di ministre yi Abdoulaye Wade yewoon ministre yi Macky Sall yeek ñi nekk ci nguuram te amee ndombal tànk faaw dañuy siiwal seen teranga xibaar baa ngi ci observateur bil yéen kaay bi projet de loi ba koy jëmmal samp nañu ko mu di déclaration patrimoine journal bi nañu mu di Moustapha Niasse njiital assemblée nationale di Aminata Touré premier ministre bu Sénégal di ministre yi ak Daouda Dia premier questeur assemblée nationale ku ci nekk ci ñoom li nga toogaale ci teranga di nga ko siiwal ba ñëpp xam ko njuuj njaaj lu ci am lu mu néew ay daan dana la ca fekk daan yi mën naa yegg ba ci ñu teg ci sa ndombal tànk ak tànk mbagg ak mbagg kurpañ bu dikk rek delloo populaire xanaa ñu ñuy jàppal tànk Aminata Touré ñi farek procureur de la république fa la ñu toll gannaaw ba avocat Aïda Ndiongue yi génnee ñaaw lu génn procureur de la république ba noppi tuumal Aminata Touré ne moo nekk ci ginnaaw ñiy tubayul Aminata Touré tontu nañu la Sénégal ne ko booba fekk na coordonnateur parti démocratique sénégalais di Omar Sarr ànd ak jigéeni parti bi démb ci derub Serigne Bassirou Gueye di procureur de la république bi ci la ñuy yendu wàllu yoon ak yoonal njaw ma ngi cee desandi xambin ba léegi noonu la ci enquête dina kay xëy dikkee journal bi la ñu ab notaire ngi bu ñu naan Moustapha Thiam ma ngay am lante ak yoon nekk jalgati ci wàllu koom toll ci $2 milliards ak genn wàll la ñu koy toppee ki yoon doon topp xam na léegi fan la mujj ak moom mu di Luc Nicolaï enquête dina kay nañu tribunalum Dakar siiwal na démb li mu dogal ci Luc Nicolaï juróomi ati kaso la ko tëj ñett yi du ko tëdd ñaar yi lay tëdd Walfadjri nañu yoon di justice gën naa surxal Luc Nicolaï ci kambo gi populaire nañu Luc Nicolaï day desandi ci kaso ba weeru octobre observateur nañu juróom-ñeenti weer a ko dese ci kaso bi ne ñaari at la war a tëdd te jot naa tëdd at ak ñetti weer ci li mu yëngu di wàllu lamb ci laa jëm ak Eumeu Sène borom tay shinga dof du wér mi dalal démb taskatu xabaar yi ci fi muy tàggatoo lenn ci kàddoom moom Eumeu Sène ci observateur muy xamle ne fanweeri fan ak benn ci weeru janvier Modou Lo na taxaw wan ma ne ragaluma Eumeu Sène ne Modou Lo saa yu ñu dajee li muy fexe mooy nu mu ma merloo waaye dafa war a xam ne man fëkk yóbbuwuma ñu fekkaat ko ci sunu lamb mun nañu fa combat diggam ak Modou Lo ku yeex doo gis jël ba populaire nañu waaye yëf yemul ci loolee ne démb ci entraînement ba kiy tàggat Eumeu Sène ci wàllu boxe di entraîneur am ci wàllu boxe Eumeu Sène da koo dóor mu kawte la Sénégal nañu Eumeu Sène yóbbu na entraîneur ba ardo